Pape maa ngi lay siyaare. delloo ziar. baax nga jàmm. sant bu baax. namoon naa la. maa la raw rek. suñu waxtaan bi keroog ca Grand Théâtre gars yi apprécier ko lool. tey nga ñëwaat ci làmb ji Pape relation Pape Diouf ak ki nga xam ne mooy Pape Abdou Fall. ñaari homonyme yi lan la. waaw Pape Abdou sama mag la sama xarit la sama dëkkandoo la muy nit ku baax ñoo bokk dëkk muy grand boo xam ne ku dama ko respecté trop mën a def aussi lu baax su xewlee lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi teew rawatina nag tey ki mu tuddee bés bi muy Mame Boye Diao di nit ku baax quoi borom Kolda borom Ndakaaru borom Sénégal et que te nag bés du tuuti borom lay tollool looloo waral ma bàyyi lépp ñëw teew et que vraiment ma koy nuyu bu baax. mais ñu gis Pape Diouf fonk làmb Pape Diouf tey képp koo xam ne ni xaritam nga nekk promoteur soo amee bés bu mel nii Pape Diouf dina dugg studio génneel la dara si ta Papa Sow est-ce que mën nañ xaar loolu ci Pape Diouf mu defal leen. man ci làmb laa juddu. parce que le 5 avril la suñu jógee Dakar Arena làmb ja la ñuy ñëw. xam nga ku ne ñaari tali ne mbappatu Boy Bambara champion yi fi siiw yëpp fa lañ jaar sunu waa kër ñoo daan sonoriser mbappan mi ñoo ko doon tëgg ak sunu tonton Mbaye Gueye Ndiaye donc ñoom Salam Diallo ñoom Toumane mu nekkoon lu neex ñun ñu nekkoon ay tout tànk Mbaye Gueye Ndiaye je me rappelle da daan tëgg ba guddi gi sedd yaramam tàng mu joxe cóol mi ngemb daan champion yëpp ñoom du sekk ndem si yàlla si kon boo juddoo ko ñu bagaar fekke loolu lamb day nekk sa deret donc ñun dañu bokk ci famille wu lamb. keroog ñu gis la nga dem hôpitalu Koungheul bàyyi lépp loo jàppoon dem seeti malade yi keroog ñu gis malade yi nekk en communion ak yow moo xam xale yi feebar mag ñi ku ci nekk même ñi feebaroon dañoo mujj jug di photo wu ak yow. waaw xam nga en fait nit dafa am solo léeg-léeg nga def loolu ñuy wax retour au bercail dafa am solo si doomu aadama parce que tey àdduna bi moo demee noonu tey ñii bu ñu nekkee ci jàmm ñii nekkuñu ci jàmm ñii bu ñu lekkee ba suur am na ñoo xam ne suuruñu ñii bu ñu wéree am nañu feebar ñii bu ñu nekk amee liberté am na ñoo xamante ni amuñu liberté kon léeg-léeg day am solo par rapport ak liggéey bi ñuy def nga xamante ni yàlla dogal na ñu ay nit yoo xam ne ràññee nañu ci loolu war nañ ci mën a profité ñi nga xam ne dañuy bëgg di ñu bëggee di ñu sentir di ñu consommer fu ñu nekkul fu ñu dul yëg léeg-léeg luñ ci mën a bay waar rek ñu def ko ci et que may nuyu monsieur le ministre Mayacine Camara ak famille yëpp ñoom Ablaye Dieng donc organiser fa woon benn ñaari journée yoo xamante ni dañ doon faj maanaam malade yi foofu donc gratuitement vraiment jëlee ay docteurs ay médecins yu xarañ jëlee leen Amérique ay américains lañu ñu ñëw andi seeni médicaments vraiment di leen defal consultation gratuite donc nga gis ni que loolu dafa am solo parce que dëkk yooyu ñi fa nekk te yore jàngoro dafa bari te amuñu ay moyens donc tey moom bu ñu defee loolu jëlee ay médecins Amérique États-Unis andi leen ñu ñëw di faj jigéen ñi surtout rawatina jigéen ñi ak xale yi donc loolu c'est très important donc boo nekkee homme de public jaadu na bul ñëw rek tëgg sa concert mais ñëwal àndandoog askan wi ñu gis la nga safante ak ñoom vraiment xool leen je pense que ni am na ñoo xamante ni loolu sax psychologiquement mën na leen delloo si donc te loolu am solo la. ginnaaw 4 avril jot nañ fi beneen annonce ci Pape war a jëm Olympia mu nekk beneen défi majeur. waaw xam nga àdduna moom lépp loo gis si àdduna rek défi la peut-être yàlla moo ñu jaglelee loolu ñun dañu bëgg défi donc gis nga ni que le 4 avril ñu ngi dem Dakar Arena et que Diamniadio la donc. communication bi foo romb ci mbedd mi le 4 avril la ñuy def loo xam ne c'est une première au Sénégal gars yi def affiche wanewuñu kanamu nit ki def le 4 avril su jeexee na gars yi naan luy xew. luy xew ki nga gis noonu du man de. non looloo jaaxal ñëw affiche donc mais xam nga rek ñun moom musique la ñuy def et que bëgg di bëggal sénégalais yi donc chaque fois dañuy innover xool loo xam ne kenn defu ko ñu jiitu ci et que dañuy ñaan heure bu ñu ci jiitoo rek yàlla defal ñu ci sutura ñu am ci ndam ba sunu morom yi nga xamante ni ñoo bokk ñuy liggéey ñoom it buntu bi mën a ubbeeku foofu donc Dakar Arena bijou la donc rafet na rafetaay goo xamante ni tey pour man gàcce la yeneen artistes yi nga xam ne dëkkunu Sénégal ñëw jël ko dem dugg njëkk fa dugg loolu defet la.
donc kon loolu alhamdulilah ba yàlla def sutura ñu war fa dem. tàllal loxo bi ngay tàllal loxo xale yi lan la parce que gis nañ ko si sa single bi nga tëgg lu yàggul dara kii te ngeen def ko wane ma mu nekk loo xam ne nii macha allah gone géejawaay gi loolu lan la. waaw Dieyla moom xam nga moom it elle a beaucoup d'avenir ndaanaan la am na avenir macha allah et que bu woyee boo ko dégloo mu woy rek nga xam ne kii woykat la donc ñu def benn featuring bu nice sénégalais yëpp bëgg ko et que incha allahu rabi le 4 avril fële ca Dakar Arena dinañu def lu bare pour askan wi kontaan parce que bés boobu bésu Sénégal la dañuy fêter suñuy 60 ans d'indépendance et que occasion la aussi sénégalais yi nga xam ne découvrir guñu Dakar Arena ñu ñëw découvrir see bi bu ñu fa jógee nag ñu ngi dem benn festival bu mag bu nekk en Allemagne ñu koy wax le festival de Dresden ma fay jouer ak Eric Clapton ak aussi Sting bu ñu jógee foofu y aura d'autres trucs yoo xam ne war nañ ko def donc du xaj fii mais Olympia bi moom rek moo nekk salle bi nga xamante ni tey dese woon na ma fële ca France parce que salle yi yu bëri xam nga def nañ ko donc Olympia bi moo ma dese woon yàlla def na si sutura ba décroché nañ ko le 19 septembre lay doon donc nawoon fa woon rek. kon day renforcer personnalité am fu mu toll. li gars yi di wax ci buzz ci nangam Pape gérewul loolu sax dañu gis benn Pape Diouf bu conscient benn Pape Diouf bu concentré wu ci carrière am ak ci calendrier am mais gérewul daray buzz. waaw man de buur man moom sama carrière yàkkamtuwuma dara quoi man moom franchement waaw man musique laa xam woy sénégalais yi kontaan donc buzz aussi dafa ànd ak jamono donc ñi nga xamante ni mën nañ ko seen domaine la ñoom aussi loolu seen domaine la et que dafa ànd ak jamono aussi parce que àdduna lu nekk rek ak tolluwaayam mais man personnellement li ma gëm rek mooy jàng après tari man loolu laa gëm quoi. yaa ngi jàng de tari. waaw jàng tari daal laa gëm donc. adduna yëpp ko bëgg mais bul di jaawale boole ma ci dee parce que keroog waxtaan nañ si grand théâtre ma ne la bul di jaawale jox ma ci. waaw kenn du la jaawale yow.